maître Clédor nee na juge bi dafa ni carrément li nga xamante ni mooy le fait que DGE bañ a jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am tool la DGE dañu waroon jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am nee na loolu yi nga pour waaj wax na ko mais nee na ba mu demee ba jeexal ba mu waree conclure dafa rejeter appel bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko def attaque bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko attaqué décision wu ñu rajo ko ci liste électorale mooy wax ni DGE defoon nañ fi live ni DGE wax dëgg yàlla warul rejeter li nga xamante ni mooy ni Ousmane Sonko duñ la jox ay fiches de parrainage et cetera war ko bañ parce que du juge de légalité. am na débat sax moom si musa waxtaan si commentaire ak xam sa droit ñuy waxtaan ma ni ko DGE de li ma jaaxal mooy moom le fait que mu bañ ni du jox Ousmane Sonko nangam ak nangam am ñoo xamante ni dañuy défendre mooy ñu faree ci beneen wàll wi naan ma waaw ñoom dañoo war a def ay kii dafa am ay conditions pour ñu jox la affaire bi et cetera condition mooy nga nekk candidat nga déclaré ko boo nekk candidat la tey Sénégalais nga ñëw ñu jox la sa yëf compté buñ la joxee bis boo demee ba déposer sa candidature loolu le rôle conseil constitutionnel di duggee bu rôle conseil constitutionnel duggee conseil constitutionnel c'est lay ñëw wax la ni la carrément yow mi kat si wàllum droit bu ñu xoolee sa situation waroo mën a nekk candidat wala war nga mën a nekk candidat mais DGE loolu du rôle am mooy superviser joxe parrainage yi gars yi gérer ñu loolu la amul leneen léegi nag démb juge bi dafa rejeté kii recours Ousmane Sonko mais ku doon xaar juge bi jox Ousmane Sonko dëgg kan moo ko doon xaar buñ ko tegee ci logique bi nga xamante ni moom la justice bi di doxee ci cas bii nii ba tey bu leen fàtte ni justice bi ñoom seen bopp bañ jàppee Ousmane Sonko dañoo jàpp ni Ousmane Sonko mi ngi si état wu contumace ba tey dañoo jàpp ni fi ñu ko jàppee ñoom dañoo interpréter que ni Ousmane Sonko ci contumace la ne boo nekkee ci contumace nag dañ lay dindi ci liste électorale yi. léegi buñ la dindee ci liste électorale nag wax dëgg yàlla boo defee recours sax te tombeeg justice boobu noonu ñoom ñoo jàpp ni yow yaa ngi état de contumace mënuñu laa accepter mënuñu laa jox gain de cause dañuy ñëw ni la carrément kat yow mii yaa ngi ci état de contumace ñoom ci logique boobu lañ nekk mais man état de contumace bi d'accord ma ci parce que damaa jàpp ni képp koo xamante ne état de contumace nga nekk te def naa ci vidéo ñu jàpp la buñ la jàppee état de contumace boobu dañ na jugement boobu nasax na dañoo war a reprendre procès bi léegi nag maanaam bu état de contumace boobu amul lii lépp du amaat mais maa ngi doon wax ba tey ci vidéo bi ma doon def ak article 57 ba may wax ni leen état bii nii sañ nañ lu ne moo tax ma doon wax nii gars yi nga xamante ni ñoo nekkoon Pastef bu ñu defee seen candidature individuelle ñoom ñëpp laa la wax ba mu des Guy Marius Sagna article 57 mën na leen a frappé débat waat naa ci sax ak xam sa droit ci jour boobu parce que man ñii dañoo nekkul ci droit nekkuñu ci droiture ci li leen neex lañ ne bu ñu waxee dëgg rek voilà lii mooy li nga xamante ni man moom wax dëgg yàlla mun naa ko wax ci lii parce que man xaaruma woon leneen pour vous dire vrai xaaruma woon leneen lii rek laa doon xaar te moo ñëw awma ci benn surprise